asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bu mag bii di Gueweul Noble TV ngeen ànd ci ndongale Serigne Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel Gueweul Serigne Massamba Diop Sam maa ngi nuyu bu baax mboolem kuy bàyyi xel seen bi rek di Gueweul Noble TV di nuyu bu baax ak a ñaanal Cheikh Abdourahim Diop xalifab Serigne Massamba di ko ñaanal sa yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko ba lim fas ne mi bët yoonu baayam yàlla suñu borom defal ko ci barke Cheikhul Khadim di nuyu bu baax Serigne Modou Moustapha Diop muy sama Serigne ibnu Serigne Moutada ibnu Cheikh Massamba Diop Sam di siyaar bu baax Serigne Cheikh Diop Serigne Fallou di jël nuyu ak cant yëpp di ko teg ci loxo mu jaarale ko mboolem ñuy bàyyi xel seen ba mag di Gueweul Noble TV. xam ngeen ne nag Serigne Mass Faye Gueweul Noble daa dellusiwaat bu baax ci tëgg yi àndoon ak Serigne Massamba Diop Sam ñu am taxawaay ba mag bun amal ci kër Serigne Massamba. kenn mënut a waxtaanee Serigne Massamba Diop Sam wala ngay nettali Serigne Massamba Diop Sam di leen bàyyi ñu des ginnaaw ndax ñoom heure bu Serigne Massamba Diop Sam wootee dinañ ci def leen man waaye ba heure bu Serigne Massamba Diop Sam diglee danañ ci def lu man heure bu Serigne Massamba Diop Sam sasee danañ ci def lu man muy ñu dond ko ci seeni maam dond ko ci seeni baay ba jamono ji ñu toll ñu am boobu pas-pas ba tax na man Serigne Mass Faye Gueweul Noble daal di Gueweulu Serigne Massamba ma fas yéene dellusiwaat leen leeralaat bu baax ci tëgg yooyu àndoon ak Serigne Massamba Diop Sam tëgg yi àndoon ak Serigne Massamba Diop Sam nag dañ ci lim nen muy maam Moussa Ndiine ak Mamoud Dior ak Mongoda Farma ak maam Magane Jëmbu tey nag dañuy ñëw ak yéen ci ki nga xam ni mooy taalibab Serigne Massamba ñooñu mën a limal ñun ñëpp insha allahu rabbi dinaa ñëw ci ñoom ku ci nekk sa njaboot waaye dinaa ñëw ci ñoom leeral bu baax ci ñoom bu baax a baax tey nag damaa ñëw ci yéen ak ki nga maam Moussa Ndiine ndax xam ngeen ni maam Moussa Ndiine am na taxawaay bu am solo bu mu taxawoon ci kër Serigne Massamba Diop Sam di woon taxawaay bu am solo waaye di woon taxawaay bu bari pas-pas ba tax na tey dama leen a dellusiwaatal di leen leeralaat bu baax ci wàllu ak njabootam ndax li tax ma indilaat leen ak njabootam mooy fa seen waajur tegoon seen tànk fa lañ tegoon seen tànk seeni sët fa seen waajur tegoon seen tànk fa lañ tegoon seen tànk la seen maam seqoon ak Serigne Massamba ñoom lañ seq ak njabootu Serigne Massamba dara ñaawut muy lu am solo moo tax ma koy résumé waat di indiwaat ak njabootam ba ku ci nekk man cee gis sa bopp xam ni sa maam am na lu rëy lu mu def ci kër Serigne Massamba. ba tax nag man Serigne Mass Faye Gueweul Noble daal loolu laa fi nekkee maam Moussa Ndiine nag ngir ñu indil leen ay doomam dañuy njëkkee ci Fatou Maysa moo jur Fatou Maysa ak Moustapha Ndam ak Maguette Gueye ak Kumbalobe ak Lamine Meti ak Xaasam ak ndam ca Dawax Gajaga ak Mor Diagne ak Fatou Gueye ak Maam Ma Diop Gueye ak Mor Mati Maam Ma Diop Gueye Mor Mati moo toppoon ci moom moo nga dëkkee woon Tëngéej daa teel a nelaw ak soxna Tuutaan boo ma juum Dawax Gajaga ak soxna Tuutaan Dawax Gajaga ak Fatou Maysa mi nga xam ne mooy taaw maam Moussa Ndiine ñooñu ñooy njabootu maam Moussa Ndiine waaye ñooñu njabootu maam Moussa Ndiine fa seen waajur tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk fa seen maam tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk ndax seen maam Moussa Ndiine bi nga xam ne nii Serigne Massamba doon na dem xumaag daa dajanteeg maam Moussa jóge Cawaan ngir tàggu ci sëñ bi ngir dem fi nga xam ne mooy Dakar waaye xoola pas-pas bu rëy boobu seen maam doxe foofu xoola jàngale bu rëy ba seen maam doxe foofu mais bi mu bàyyee ko foofu ngir ñëw tàggu sëriñ bi dañu ko foo jëm te booba da doon tàggu si waaye war ma ko mu jox Serigne Massamba ak cër bi mu koy jox daa waral ba tax mu ne ko sëriñ bi de wallaay damaa ñëwoon di la siyaare rek mu ne ko yoon wi ma jëm de taamu naa la ci da nga dem ma ànd ak sëriñ bi
ànd na ñooñu ma la limaloon ngir ñu dem ci xumaag fekk fa Seexul Xadim seen demu xumaag googu xani ban fa yeggee liñ fa dundee loolu mën naa jàngale mata jàngale bu rëy bi mooy mboolem ku bokk ci waa njabootu Maam Moussa Ndiine foo nekk rek war ngaa mën a doylu waaye war ngaa mën a gëm sa bopp waaye war ngaa mën a loo yor nga doyloo ko xam ni sa waajur ak say maam ci yooyu tànk la nekkoon ndax bari ban yeggee cere lan fa daan dundee daan ko def ci këll bi xani buñ ci wis as ndox dañ koy jëlantoo bu kii tibbee sa morom tibb ndax buñ bokkee ñoom ñëpp sukkandoo day jeex loolu di lu mat bàyyi xel loolu di mat a bàyyi xel yéen ñi bokk ci waa Cawaan Maar ngeen war a xamaat ni yéen seeni maam toppoon Serigne Massamba Diop Sam bokk na ci lu am solo di lu suyee ci yéen waaye ànd ngeen àndoon nag waa kër Cheikh Jéeri waa daan ndax xam ngeen ni yéen wàcc tëggi Cawaan Maar seeni maam fu kun àndaloon rek wane na fa lu rëy waaye wane nañ fa jëf lu rëy joo xam ne ni mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax man Serigne Mass Faye Gueweul Noble la incha allahu rabbi tey dama doon résumé rek di leen indil njabootug Maam Moussa Ndiine waaye incha allah war naa ci defaat beneen épisode boo xam ni damay waxaat bu baax taxawaay bi mu amoon ci kër Serigne Massamba waaye jëf ju rëy bi daan jëf li waral ma def lii mooy damaa bëgg mboolem ku bokk ci famille boobu rek nga mën a xam bu baax ni yow yaa ngi ci biir ba bu ma indee ab liggéeyam ci kër Serigne Massamba ngeen mën cee gis seen bopp yéen ñëpp. di leen waxaat bu baax nag ngeen wér di abonné waat ci seen bu mag bi ndax man Serigne Mass Faye Gueweul Serigne Massamba bëgg naa ko sama am ànd ak Serigne Massamba Diop Sam rek la nga liggéey du niil la nga liggéey doon loo xam ne heure boo sa xel nekkee rek nga dugg ci seen bi xool ko gis ko man cee indi am njàngat waaye man cee indi loo royee ba foo mën a nekk nga mën faa ne ma leen di dénkaat bu baax yéen ñi xam ne yéen a bokk ci njabootu Maam Moussa ngeen gëmaat seen bopp bu baax jàppaat seen mbokk waaye jàppaat seen bopp ndax kat ku jàppul sa mbokk jàpp mbokkum jàmburu kooko bu gisee mbokkam da lay bàyyi jàpp mbokkam kon rek waaye heure boo xëyee na nga li ngay njëkk a dox na doon sa nga doxi mbokk te ku jàppul sa mbokk foo dem doo fa mën a tekki dara bala ngaa mën a tekki dara da ngay xam sa bopp xam sa mbokk te heure boo xëyee boo wàccee sab ànd gis ku toog ci ab àndam kon rek waaye heure boo xëyee da nga jubal sa ànd nga dem toog ca te loolu lu am solo la maa ngi leen koy dénkaat bu baax a baax te di leen waxaat bu baax incha allahu rabbi dinaa ñëw ci njabootu Mangone Farma ak ñi nga xam ne ñoom mboolem ko àndoon ak Serigne Massamba Diop Sam rek dinaa ñëwaat résumé ba noppi indil leen liggéey bi liggéey ci kër Serigne Massamba Diop Sam yéen a ngi ànd ak Serigne Mass Faye nag Gueweul Noble communicateur traditionnel Gueweul Serigne Massamba di leen fàttaliwaat bu baax. muy immigration bi hôpital bi di kër Serigne Massamba di leen ko soññaat bu baax a baax ku ci nekk na nga ñëw bu baax te wane sa taxawaay ndax seen maam kat lépp lu daan woote Daaru Saam daan nañ ci ñëw taxaw ca taxaw bu am solo waaye jëf bu am solo ba ci seen i waajur kon loolu maa ngi leen koy soññaat bu baax muy le 11 bi di ñëw incha allahu rabbi ak daara bi nga xam ne moo nekk Daaru Saam di kuréel gi nga xam ne moo nekk biir Daaru Saam maa ngi leen koy soññaat bu baax a baax képp ku ci bëgg am ay leeral soo wootee sama numéro bi wala nga ñëw ba Daaru Saam rek koo ci gis incha allahu rabbi dina la ci wax lu leer dina la yebal ca ka yor daayira ba nga dem ca bu baax def ci teew ñàq ndax kat kër Serigne Massamba lépp luñ ca yëkkati waaye la lépp luñ ci def mboolem taalibe bu aju ci kër Serigne Massamba da nga caa war a feeñ ndax seeni maam daan nañ ci feeñ bu baax loolu daal mooy ndigal li ma leen di ñaanal mboolem gu dégg li rek nga ñaanal ma ndax man sama mission daal loolu la xale laa ndaw laa doole ji bëriwut waaye am bi bëriwut waaye bëgg naa liggéeyal Serigne Massamba ci li ma tolloon maa leen di nuyu bu baax di leen siyaare te li leen waxit ngeen wéy di abonné bu baax a baax ci kër gii di Gueweul Noble TV incha allah ba ëllëg ci meneen mag waaye ci meneen épisode incha allahu rabbi اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس
وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا